yàlla def nañu suñu comité départemental de développement ñu koy tuddee CDD fii ci préfecture Thiès bis ni ki tey di tombeek fanweeri fan ci weeru juillet bi kaddu yi nag di doon kaddu yi cant commencé ko ci xalif généralu Thiénaba Baye Assane Seck mi tax ñun ñi ñëpp ñu ñëw fii mi ñu jox liggéey bi waaye kaddu yi cant itam ci administration bi tàmbalee ko nag ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko remercier bu baax ci taxawaay yi nga xamante ni taxaw na ko envers ñi nga xamante ni mooy kilifa diine yi waaye itam di nuyu bu baax son premier ministre Ousmane Sonko di nuyu bu baax le ministre de l'Intérieur di jaare ci moom nag di nuyu le gouverneur de la région de Thiès le préfet du département de Thiès ak itam le sous-préfet de l'arrondissement de Thiénaba taxawaay yu am solo lañ taxaw waaye nag ànd ko ak ñi nga xamante ni mooy service yi ngi nekk ci biir département bi service de sécurité yi commandant de la gendarmerie waa sapeur pompier service yi des yëpp waaye aussi ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun di ànd ci wetu xalif général bi di porte-parole bi Serigne Ngagne Demba Sarr waaye di chef de village bi Serigne Alassane Niane Seck waaye di imam bi nga xamante ni itam moom la xalif bi yónni di Baye Pape Seck Mourtada waaye di nuyu itam ñi nga xamante ni mooy doomam nekk ci biir di sëñ Ma Jooja di nuyu son secrétaire particulier di Souleymane Dia ak itam ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak sëriñ bi yëpp ci taxawaay yi bu ma jógee ci ñoom maa ngi nuyu bu baax comité d'organisation bi ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi guddi ak bëccëg di jël seeni oto di nekk ci commission yi di am taxawaay yu mat sëkk toogaay bi moo xat waaye kenn ku ci nekk bëggoon naa jël parole ci ñoom kenn ku ci nekk bëggoon naa yaatal kenn ku ci nekk ay taxawaay yu mat sëkk lay def ca loolu nag mooy doxal liggéey bi kon nag comité d'organisation bi ñu ngi leen di sant waaye di sant itam ñi nga xamante ni ay particulier lañ ay personnes ressources yoo xamante ni ñooy ànd ak ñun di ñu xelal di ñu xalaatal di déplacer fu sori boo nekkee ci boo xoolee ci toogaay bi di nga ci gis Khalifa Ndiaye boo xoolee ci toogaay bi di nga ci gis ñi nga xamante ni mooy Babacar Ndiaye waaye itam di nga ci gis ñoom baykan di nga ci gis ñoo xamante ni daal ay jàmbaar lañu non seulement dañoo bokk ci comité d'organisation bi waaye nag dañoo aussi yor yeneen cër nekk ay yeneen kilifa ci biir Thiénaba ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant ak ñi jóge ci yeneen dëkk yi ci des Kër Ndiaga Sarr yeneen dëkk yi des Thiénaba Gossas Thiénaba Kajoor Mbuur xam naa ni porte-parole ni ci ñëw taxawaay yooyu daan kaddu yooyu moo nekkoon kaddu yi ngërëm di gërëm bu baax nag porte-parole taxawaay yi ngay def woote bi nga ciy def jàpp bi ngay def ngir mu jàkk loolu yëpp ngir mu dox kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax ndax nit mënut a gërëm boppam waaye comité d'organisation bi gis nañ taxawaay yi ngay taxaw di ñaan yàlla àndandoo bi yàlla defar ko muy àndandoo bu gën a joxe ndam àndandoo bu gën a joxe réussite ci loolu daal laa noonu naa jël kaddu yi muy kaddu yi ngërëm kaddu yi sant préfet ñu ngi leen di gërëm di leen delloo kaddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullah dinañ delluwaat ci yow pour mën a am plus d'information ndax jotaay bi xat na waaye nag li ñu demandé ñoom ñëpp ku ci nekk accepté nañ principe bi am nañ nag ay kilifa yoo xamante ni ñoo leen di jox le dernier mot moo tax mënuñoo catégorique ci li ñuy wax waaye joxe nañ seen accord de principe
loolu nag ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci jaajëfal di leen jox rendez-vous nag après bala ñoo def commission bala ñoo def CRD dinañ ñëw ci yéen waxtaanaat ak yéen laaj ci seen i conseil li nga xamante ni ñu ngi ko bëgg ñu gën koo leeral ñu defar ko loolu dinañ ko def auprès des services bu ko defee luñ ci juuman ngeen jubbantinu loo xamante ni itam fàtte nañ ko ngeen fàtte liñ ko loolu mooy ngërëm yi ñuy def waa service yi am nañu. waaw ndox problème mu Gamou Thiénaba la bi may laataa dugg fii lañ jokkoo ak directeur OFOR moom garanti na ni enfin en tout cas li mu programmé mooy ñu mën a am suñu forage bi yegg avant ci biir fin août ñu mën a am ndox forage bi yegg avant fin août loolu ñoom mooy seen programme yàlla nañ yegg ci loolu suñu amee ndox avant fin août bu ñu demee ba ay 15 septembre 14 septembre bu boobaa dëkk bi dina am ndox kon nag ñu ngi am daal yaakaar ni problème mu ndox dina réglé wu cette année ci ci ni ko kilifa yi waa OFOR ak waa aussi hydraulique waxee yàlla na yàlla def loolu di seen mébét yàlla yeggale ko jàmm ak salaam. Réunion CDD préparatoire pour 145e édition bu Gamou Thiénaba ñuy rafetlu ni travaux yi déroulé wu ñu ciy remercier le comité d'organisation mais également les chefs de service ñi ko fekke woon yëpp sëriñ bi ñu ngi lay jottali nga sàkkul ñu ay ñaan yu am solo jëme ko ci chef de service yi tey comme ni nga ko xamee toute la journée ñu ngi fi te ni lañ ko baaxoo defee à chaque fois ñuy organiser réunion yu mel nii moo tax ñi ngi sàkku ci fukk mag biñ bàyyi Assane Seck mu defal mboolem chef de service ak seeni représentant ak administration bu département Thiès yëpp yàlla defal leen taw ak seen liggéey ak ay ndam ci seen liggéey. Gamou Thiénaba nag ñun xam nañu la yow yaakaar naa sax yéen war ngeen xam fi mu toll ci ñun ndax en tout cas man ci li ma fi fekkee à chaque fois ñu jub ko dinañ tenir CRD tenir CDD yëgal ko ci CRD te bu bis ba ñëwee itam dañ ko ànd ak yéen teewee ko waxaale wu ma topp bi nga xam ne ñu ngi koy topp jëme ko ci engagement yi nga xam ne service yi jël nañu donc loolu pour firndeel leen encore une fois que xam nañu dayoo bés bi te ñun aussi dañ koy dund ak yéen loolu moo tax le préfet du département monsieur Mamès Kaw joxe woon ndigal si ñu tenir CDD bi nag nañ ci waxtaanee bëri na yaakaar naa jarul may dellusiwaat sama kayit yëpp ay note la mais dama bëggoon juste en tout cas service yi en tout cas engagement yi ci jël dale ko ci sécurité la gendarmerie des sapeurs-pompiers ba ci ay services d'hygiène LONASE Senelec ba ci Sonaged ak même ñi fi nekkul Sonatel ndax dégg nañu mbéng li mu wax ci wàllu communication jëm ci soxla bi Thiénaba am te président ñu wax sax ci extension réseau donc même ñi fi nekkul sax jël nañu ay notes te incha allah fas yéene nañu yéene assurer suivi jëm ci loolu ànd ko sous-préfet ànd ko chef de service yi ak collectivités territoriales yëpp ma bëggoon juste leeral ci benn point mooy lu aju ci wàllu ndox parce que bëgguma ay lënt-lënt tukkee fii bu ñu fi jógee parce que daaw comme ni nga ko waxee joxe woon nañu ay engagement à travers service hydraulique jële ko ci OFOR xamoon ngeen ne am na entreprise yu bañ a marché bi ba fas yéene woon defar forage yi ci Thiénaba bi date bi ñëwee antuwul te mën nañ ni manquement yooyu moo tax sax contrat boobu am rupture entreprise boobu yoroon ko donc juste pour wax ni état du Sénégal à travers l'OFOR xam na jafe-jafe yi te mu ngi ciy xam tànk tuwéy pour mu rek bëgguma ci
daanaka mais am na ku ko jooju léegi bi muy wax entreprise bi ko nekk di liggéey nii mi ngi def ay jéego yu am solo depuis bi mu tàmbali léegi waaye damay soññal juste le chef de service de l'hydraulique mu considérer prévoir même dispositif bi ñu jëloon l'année dernière wala sinon plus en tout cas basé sur expression besoin bi nga xam ne defal nañ la ko surtout jëm ci approvisionnement en eau bi donc ñuy prévoir que ni am nañu yaakaar jafe-jafe yi saafara avant gàmmu waaye bu loolu antul itam ndax ndox toujours mën na yàlla ñun ñu maintenir suñu dispositif ba ndam yi ñu yaakaar ci gàmmu ñu mën ko am. beneen point bi nga xam ne bëgguma ko woon yàlla loolu mooy le centre de santé effectivement booy tenir compte si population ak découpage sanitaire ni mu bindoo moo tax comme le ministre jëloon na ay engagement devant le xalif ñun mën nañu supposer que ak ay équipe def nañ étude yi leneen li ci des rek mooy peut-être renforcer le plaidoyer dañ ko jaarale ci gouverneur jaarale ko ci le médecin chef de région ak le médecin chef de Fondor ngir bépp possibilité bu am ba érection centre de santé bi doon réalité au niveau de Thiénaba ñu mën ci egg donc à part cela comme li ma wax leneen yëpp suivi la te incha allah dinañ ko ànd ak yéen comité d'organisation parce que dama bëgg comité d'organisation ak les chefs de service mu nekk benn ñun ñëpp ñu former le comité d'organisation nga xam ne communication bi day permanente bu ñu fiy jógee ñu échanger contact yi à chaque fois fu ñu toll ci état bi rek bu fekkee dafa am ay blocage ñu wax ko ñi ñu ko war a wax ñu jotale ko ñi ñu ko war a jotale ngir lépp mën a saafara wala bis boobu ñu ngi leen di sant encore une fois di leen gërëm di leen sàkku si yéen encore une fois comme ni ñu commencé ay ñaan yu mën a jërëjëf. الحمد لله